li ngay jëf ci sa kaw rek lay dellu ala kulli xaal bul nit foog mukk ni mën ngaa wër ndomba yàlla malheureusement nit da koy jéem day foog ni man mën naa teg lu ma xam nga man damay faral di wax benn wax daf may jaaxal man su ma gisee nit ku dem toog dem di sàkkal nit pexe amul lu ma gën a yéem ci àddina man xaaj ma jama loolu nit ku dem di sàkkal nit pexe pour lor ko naka la nit ku ànd ak sa sago feebaroo dara jotu la nga gëm te yàlla am na fekkee ne loolu am na dëgg-dëgg gëm nga ne yàlla am na dëgg la gëm nga yonent bi gëm nga alxuraan nga xëy sol say daal dox génn jëm barab pour dem fexelu lor diw wala lu ko gàllankoor wala lu ko yàqal du xel nga sañ a dem toog ci nit mu bind la wala nga jël sa xalima yow toog ci sa biir nekk ànd ak sa sago kenn forcé wu la nga bind kayfiya pour lor nit ba pare ni yow gëm nga ne yàlla am na la ilaha illallah loolu laa mënul comprendre moom wax dëgg yàlla loolu lu ma yéem la naka la kooku mën a nangoo ni moom yàlla mi ngi koy gis jaxaratan te xam na li muy def te yàlla gis na ko moom mu xam loolu ba pare toog di pexe luy lor nit mu def ko nit ki ba pare toog na le di ree di am fierté te ni moom nit la gëm na ni yàlla am te yëgoo dara ci sa conscience te amoo benn problème man loolu dëgg-dëgg yéem na ma wala nga dem di ko wax sax man boo nekkul looy jëf nga dem ci diw njaga diw de moom sa waay yëg nga li mu defam ne li mu def ne lii dong la mooy ñii de lii lañ gëm rek moo gars yi di gëmuñu dara gis nga leen dañuy sóob rek pour fexe ko jéem ko yàq ci nit ñi ba pare ñëw toog sa kër conscient ànd ak sa sago jàpp ni yow defoo dara ni gëm na nga ni yàlla am na nga defee ne loolu nga jëf dafay dem dal kooku wàcc la gis na trompe wallahi ci sa kaw la jëf ci manière boo dul comprendre ci façon boo dul xam moo tax nit gor piir jullit dëgg nit dëgg gor piir jullit dëgg du pexe du am pexe du pexe gor su gëm yàlla du pexe jullit xàqan du pexe teg ay stratégie teg ay pexe naafeq yëfar moo ko def pexe mbiru seytaane la pexe seytaane moo koy jéem yàlla mooy ki am pexe waaye ab jullit dafay wàkkilu ci yàlla def li mu yaakaar ni mooy li baax def liy devoir am lijjanti bàkkaari boppam lijjanti sa ayibi boppam bëri pexe sant yàlla ko gën mu ngoog bul pexe jullit du pexe boo fexee rek yàlla fexeel la maa ngi ko boo fexee rek wallaahi yàlla fexeel la dégg naa sëñ Moustapha Sy Al Amin Al Maktoum mu wax ni li gën a garaaw li gën a yéeme mooy ku yàlla yëkkati ba pare ñu ut lu la fa téye maanaam mooy kii def pexe pour toog yàlla fal na la nga nekk président wala fal na la nga nekk nangam ba pare ngay def ay stratégie pour nooy saxee ci nguur gi ba doo fi jógee mënul ne bu ko def yàlla moo la ko jox jël ko bàyyi la sa bopp yàlla mi la fa teg mi la fal buur bàyyi la sa bopp yàlla mi la fal buur te boo demee sax am na leneen lu gën lim la jox wallaahi te bu la jëlee ci lii mën naa jox leneen lu gën loolu mais boo ko defee da nga koy décevoir boo bàyyiwul ak sa bopp yàlla da ngay décevoir yàlla si waxin donc ala kulli xaal moo tax loolu moo nekk ci doomu aadama bi nit warul pexe ala kulli xaal xaaj njëkka loolu mooy li nga xamante ni si nekk na ci pexe yi nga xamante ni si nitu saaliha doon nañ ko jëm incha allah ba tax la leen ca dal leen ca